leen ak jàmm ci aju news.info ñu indi leen li gën a fës ci yëglekaay yi bato la Joola ba mu soxee léegi mën na fukki at ak ñaar 26 septembre ci atum 2002 la woon Sud Quotidien ñi ci ñàkk seeni mbokk mën a guñ koo fàtte ba léegi junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñetti nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan juróom-benn fukki nit ak ñetti rek ñoo jotoon a mucc ci jëye jooju yëglekaay bi ni boobaak léegi lu bari xew na fi góor gi jëloon na ay matuwaay ngir dimbali mbokki ñi ci loru waaye boobu ba léegi ñi ci am yokkute bariwul waa kër ñi ci faatu doole ci ni fàtte gi ñu nar a fàtte mbir moom la ñu ragal Le Soleil moom gisewul mbir mi noonu yëglekaay nguur gi demoon na ba Sigicoor nee na ñi faatu le ñi ngi dundaat jéem a fàttali weesu seeni doom ñoo ngi sànjaafu àdduna te xam ni tiis ak naqar lu war a dëddu la keneen ki am lu ko naqari mooy Mamadou Racine Sy Le Quotidien di xam ne ni jàmmaarloo Aïssata Tall Sall ak Racine Sy ca Podor jeex na Cour suprême déjëti na Racine Sy samp Aïssata Tall Sall ca bopp mairie ba cour d'appel bu Ndar te Tayfour Diop jiite woon ko moom mu joon a fal Racine Sy waaye loolu Cour suprême teggi na ko La Tribune moom ne Aïssata sempi na Racine Sy ay élection yi jeexee ca ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ca weeru juin ba léegi Podor a ngi doog a am meeram Aminata Mbengue Ndiaye moom dina yokk meram Cour suprême joxu ko dëgg ci kanamu Moustapha Diop moom it maire Louga la doon xëccoo waaye li wokk Aïssata Tall Sall xuriwu ko dina gàdduwaat yetam delluwaat ci ministre ba yor wàllu càmm gi Le Populaire di ñu tàmbalaat ci àtteb Karim Wade ba gannaaw ba ñu noppee déglu Karim ak ñi ñu doon tuumaal ni dañ ko doon jàppale àttekat yi tàmbali nañoo déglu témoin ya avocat Karim yi ñoom ki ñu bëgg a déglu du kenn ku dul Marième Faye Sall soxna njiitu réew mi dañ koo tuumaal ni dafa jariñoo lu toll ci 650 millions ci suñuy koppar société bu ñu duppee Black Pearl Finance te ñu moomale ko Karim moo ko tur ca fondation Servir le Sénégal te Marième Faye Sall jiite ko L'Observateur di ñu indi li témoin bu njëkk bi wax ci àtteb Karim ba Victor Tendeng lay wuyoo démb dafa meloon ni ko log waxu gendarme bi chauffeur Karim la woon doon wattu kaaraangeem tamit nee na kenn nettali wu ko moo gis jaaroon fu Ablaye Wade ci boppam doon jébbale xaalis bu takku Karim doole ci ne Karim lu toll ci juróom fukki millions la ko doon bàyyeel këram mu ciy jëndi mbiram ak di yóbbu banque ba Samuel Sarr tamit waxukaayam daggagul dëkkab Manuel tax koo ñàkk kàddoom L'Observateur moo fësal li àndandoo Wade bi wax nee na ci kaso bi la gën a mën a lijjantee ay mbiram ay kàngami PDS yu mel ni Diagne Fada ak Madické Niang seet si nañu ko fa yokk ci ne ak jaamu yàlla gu metti la fa nekke moom naataangoom bii di Abdou Aziz Diop Samuel Sarr ni li mu war a wax bari na ñëpp xaar àtte ba Barthélémy Dias mer na ba futtu ubbi La Tribune ma nga fa yàq Macky Sall lu mel ni xemee maire Mermoz Sacré-Cœur di wax ni lañ doon def ca nguuru Abdoulaye Wade mooy wéy ba léegi jiitu réew mi del woon na Touba di jaale ji Serigne Bass Abdou Khadre gannaaw ba mu ñàkkee way juróom mu jigéen mars bee ñu génn Macky Sall di féddaliwaat kóllëreem ak Serigne bi di fàttalin seenum ànd du tey yokk ci ne àggale liggéeyu Touba ca la nekk ba tey Serigne Mouhamadan Mbacké yor kàddu Serigne Bass di ko jaajëfal teg ci di seede ni Macky Sall taalibe murid bu mag la jaayum dorog lëmbe na réew mi waaye L'Observateur ni li ciy bees mooy doomu Sénégal yu jigéen yi ñoo ci bëgg bari loxo ñi dëkku ci réew mi ñoo ko daan def waaye xaalis bu bari bi ci nekk moo tax doomi réew mi tabi ci wàllu tàggat yaram La Tribune Alain Giresse am na lu ko jaaxal ci gaynde Sénégal yi la war a tànn ñaar fukki nit ak ñett yu war a jongante ak Tunisie fukki fan ci weeru octobre muy mbir mu jafe ndax Papis Demba Cissé ak Demba Ba ñëwaat nañu waaye bëri la lool moo gën néewle lool li moo gënoon fës ci yëglekaay yi seen mbokk Cheikh Sall doon leen ko faram fàcceel di leen jox dig daje altine inshallah